moom daal macha allah. xanaa bëgg lu metti rek ndax li nga wax noonu day rejoindre benn bis may déglu sëñ Moustapha Diop kokki muy wax ni moom yaa rahmaan yaa rahim rek lay jàng xasida rabbi bi xam nga foofu sax nit ñi dafa am ne maanaam bu dee barkeelu xam nga barkeelu bu dee xasida dafa am ab liggéey maanaam nit ki nga xam ne daa amoon yéene dem tarbiya wu ci te tarbiya léegi yombatul ba xool ndax nit ñi jamono bi mayetu leen lu baree bari ba ñu ko bëgg gi mi ngi fi te moom def na ci loo xam ni mën naa wuutu sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya wala buy tarbiya mu ëpp sax nu muy tarbiya léegi nag yow loola boo ci amee ndigal am na loo xam ne tamit laazim maanaam taxoo ko bam jaxasoo ak say yaram sa yàpp yaram ak say siddit say lépp loolu tamit ab dox la maanaam ki ko bëgg a dund dëgg dafa bokk teg ki koy barkeeloo rek nag waaye ci biir dund googu tamit laaj na tamit amuk ràññee ndax am na ci yoo xam ne bu dee xasida rek te it foofu léeg-léeg ñu tuumaal xasida ci loo xam tamit du ko léegi di nga gis nit koo xam ni day yor ay yëf ay affaire yu turi yàlla wala yeneen i ay turi talsam wala leneen ak leneen yor ko ci suuf muure ko xasida naan nangam ak nangam xëy fii yor problème yoo xam ne ñu ne xasida yi muy jàng wala mu comme ni may wax rek am yoo xam ne dañoo bëgg yu garaaw daal waaye xasida moom jël ci quantité boo xam ne mën na laa yóbbu ci benn kii léegi dafay yombatu ndax adduna bi dafay yàqu xam nga waaye boo bëggee dëkk ak xasida nga xam ne yow li ngay jàng maanaam mu toog ci yow loolu bu boobaa moom mën nga am tarbiya gi man ndax nekk gi muy nekk ci sa xel mi wala saa su ne mu nekk sa mémoire bi dana dox sa digg lu bare ci tere yi wala càggante yeeg yu mel noonu loolu tamit mooy dox bi macha allah waaw waaye benn xarafu sëñ bi wax macha allah am na solo lool yaakaar naa bu ñu ko toppee nii mën na ma dem ba fajar te waa Régie sax ñoom donte doon noon signalé waxtu waaye mujj noo jékki-jékki naa wéyal leen kon xam naa damay ñëw si ñaareel laaj bi nga xam ne laaj nañ la ko mooy nee na nees mën a def ba gën a teelu gu sell bu ñuy durus ak worma yi mën a gën a tax ñu mën a jëriñu si xasaay di moom loolu lay laaj. waaw loolu de worma ji moom fi damay faral di wax rek nee naa man li may wax fii moom laay wax feneen rek mooy nit ki daal dafa war a am pas-pas maanaam dafa war a am yéene ju sell fi yii ñuy wax yëpp fi neen ci foofu rek la mooy lan moo tax nit ki di jàng xasida yow lan moo tax ngay jàng ma waay buy lan moo tax ngay jàng wakaan xaqan bi ndax da ngay jàng si ndiid bi ngir ciwte ndax da ngay jàng si ndiide bi ngir loo lijjanti mu lijjanti wala da ngay jàng si ndiide ngir kaaraange rek wala donte yooyu baax na waaye pas-pas bi ci ëpp doole mooy def ko ngir jaamoo ko yàlla liggéeyali ko sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla loolu mooy pas-pas bi ci ëpp doole ndaka ndaa dani ibadatan laka wa xidmatan lahu di wecci man ala wara fadlahu nee na ak jaamu la ñeel la yoo yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wajal xuruufi kullaha ibada yaamul ibadu wala ibada loolu la wax sama xaraf yëpp jaamu yàlla la te suñ borom moo ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma te comme nag dafa bindu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko kon pas-pas bi ci jiitu mooy nit ki na am yéene jaamoo ko yàlla mooy bi ci jiitu leneen li ci topp tamit mooy sellal geek yooyu yëpp ñuy wax mooy nit ki xañ na moom mooy sellal boppam yiñ ci wane nii nga xam ne mooy saayir si mooy ki koy jàng war nay taqoo am njàpp dafa baax ndax boo dee taqoo am njàpp ak leer da lay gaaw a dugg beneen bi ci tege tamit su dee koo xam ni nit ku ne yow yaa xam sa bopp maanaam lum gën a nëbbu tamit nga gën a am yëg-yëg bi buñ nee nëbbu gi tamit xasida moom fu ne nit mën na ko jàng fu ne amut jafe-jafe boobu waaye bu dee loo xam nit ki guddi la koy def bu ko jot a mayee maanaam li ci ëpp ci li muy jàng li ci ëpp maanaam bu ko xaajoon ñetti xaaj ñaari mu fexe ba muy doon guddi foo xam ni tamit beneen bi ci tege tamit bu koy jàng su dee góor la xam nga jigéen du yëkkati kàddoom xanaa dara mën naa am waaye bu dee guddi la li muy jàng mu di ko dégg ci noppam tamit loolu tamit bari na jeexital bu muy def tamit ci jëmam kon li ma bëgg a tënkal nit ki mooy bu mu ko wuute rek daal tey jii boo jàppoon ba war a julli ji yow boo xasee jàpp fi nii ba war a julli fii boo xasee wax allahu akbar amoo ci leneen soxla xasida yi tamit yitte jooju dañ ko war a jox ndax sëñ bi dañuy ahabbaha xobb gi bëgg gi moom am na waaye suñ yitte moo des te ba ma wax ci jàllu ko la ahaba aw yaa tanaa biha koo xam da nga koo sopp wala nga yittewoo jëm ci moom maanaam himma
mooy yitte donte lee xasida moom dafa yaatu dafa